xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Serigne Saliou Gueye di ak journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Aïssata Tall Sall di ancien ministre ci régime président Macky Sall génnee daal di xamal sénégalais yi que ne ci coowalu ñaari téléphone yi nga xam ne moom moo sabab ñu toppaat ko daal di lever immunité parlementaire am injustice lañ daal di amal ci jëmmam kii di Serigne Saliou Gueye daal dina ko ciy tontu kii di Serigne Saliou Gueye ne kii di Aïssata Tall Sall en tant que avocate moom moo gën a xam que ne kii di Farba Ngom en tant que détenu amul droit daal di yore akub téléphone ne nu mu yoree téléphone am yooyee de manière frauduleuse la ko yore woon en tant que prisonnier ci réewu Sénégal ne tamit kii di Aïssata Tall Sall bu waxee que ne kii di Farba Ngom dañoo daal di commettre injustice jëmale ko ci jëmmam ci luñ daal di fuyatee téléphone am yooyee sans ñu daal di am avalam autorisation am ne moom en tant que avocat tamit daal dinay xam que ne kàddoom yooyee mu daal di yëkkati dara waru ci ndax ne bu fekkee ne Farba Ngom de manière frauduleuse la yore ay téléphone donc ne buñ ko récupérer si moom ne yoon am na droit daal di fuyate téléphone am yooyee ndax ne ci jalgati yoon la yore woon téléphone am yooyee donc ne lu leer ba am moom mooy que ne Aïssata Tall Sall nu muy défendre kii di Farba Ngom amu ci benn argument juridique bu valable en tant que avocat bu mu daal di doon nee nag mën naa toog fu nekk ne dañuy harceler kii di Farba Ngom que ne dañ koy daal di singli waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne mënut a andi benn argument juridique bu mën a daal di layal Farba Ngom lu mu nekkee aku prisonnier ba noppi di téye ay téléphone ci biir prison bi te ne lu leer ba am moom mooy que ne bu ñu woyalee ay enquête daal di koy jëmale ci téléphone yooyee ñu daal di fekk ci Farba Ngom ne lu leer ba am moom mooy que ne ay personnalité yu bëri yu daal di nekk ci réewu Sénégal dinañ daal di daanu notamment ay journalistes ak ay anciens dignitaires yu bokkoon ci régime président Macky Sall kàddu yi ni mel la kii di Serigne Saliou Gueye daal di yëkkati daal di koy tontoo kii di Aïssata Tall Sall di ancien ministre de la justice ci régime président Macky Sall waaye tamit nekk ak avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.